salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ngi leen di leen ziar mu nekk la gën a fas yëglekaay yi am nañ mbégte bu baax waaw tey balaa ñoo indi suñu taxaw seet lu ñuy njëkk a wax rek mooy tey dañoo xëy daanaka démb lañ ko commencé sax muy tata yi quoi afti yi waaw instant yi yokk nañ paas bi fu ñu daan passé 100 francs 150 la fu ñu daan passé 150 maanaam bu si nekk yokk nañ ko fukki dërëm te nag duñ leen wax dara quoi parce que gis nañ ni gasoil moo yokk ak yeneen mais ñu xëy yokk paas bi nii dina metti si population baax a di ko souligné rek pour état bi gën a see bàyyi xel parce que am na lu mu suñu digoon waaw tey taxaw seetlu rek mooy Cheikh Hadjibou Soumaré mu nekkoon premier ministre waaw def na ay question laaj Macky Sall ñu auditionné ko waaw ba tey parce que ay laaj rek la def tamit nañ ñu leeral loolu bu nekkee am na wala amul ba pare balaa ñu koy auditionné di ko tëj naan ko ay nangam ak nangam parce que tamit fii da ngay wax dara président même bu nekkee dëgg duñu xool dëgg la am du dëgg mais nee nañu ay offense de chef de l'État ay nangam ak ay diffamation ak affaire yu ñàkk fayda yooyu yéen ba mujj yow doo xam ban société ban population daal nga mën a nekk daal ba mënu ma comprendre wax ji quoi parce que tamit doy na waar quoi waaw dégg ñaa ay troisième mandat ak ay Macky Sall bu demandé wul troisième mandat Sénégalais ñoo koy kii Macky Sall na taxaw ni du ma def troisième mandat ba xam Sénégalais yi doo saagantul dañuy maye xumbal mooy fuural nga naan la waaw beneen bi si topp muy wàll ji tàgge si réseaux sociaux ak yooyu doy na waar tàgge ku teewul moom loolu baaxul wasalaatu wasalaam ala rasulillah mu nekk seen taxaw seet asalaamaaleykum wa rahmatullah